non xam nga ñaaxarañ boppam lay defar xamul làmb xamul musique waaw ñaaxarañ moom xam nga ba muy ñëw ci biir nit ñi te munul fexe ba jël jënd tubéy ju gudd ngeen war a xam ne nit kilot yooyu muy jënd mel noonu la xel mi mel wax dëgg yàlla bu leen ñu sonal ak ñaa tamit tubéy yu gàtt rek lay sol de waxal rek non xam nga ñaa day sol man daf may fàttali Jordan waaw buñ nee nii mu jënd 23 yooyu loolu ba ma koy sol kañ la yow tamit booy ñaan naa la waxal nit waxal dëgg waaw am na sa waay moom da ngay waaru quoi waaw. leen li nga xam ne tamit donc sànq ñu ngi ko doon waxtaanee bokk na ci làmb ba tey mu nekkaat ci njabootu làmb Niakharañ Lo kenn ku nekk xam na ko ci làmb xamoon ko nag ci peggu Modou Lo mais dañoo gis ne léegi ñaar national keroog gis nañ ko taxawaay bi nga xam ne taxawal na ko liis contre Ada Fass ñuy dégg nag ay ñagas-ñagas ci digganteeg moo ko Eumeu Sène ana seen diggante ñagas-ñagas bi nan nga ko jàngatee. waaw mais xam nga Niakharañ Lo moom bu dee dafa dem ba joteeg Eumeu Sène ñoom ñaar waruñu jote quoi. waaw dëgg yàlla waaw parce que ñaar taxawaayu supporter la taxaw quoi Eumeu Sène taxawaayu mbër te defe naa léeg-léeg bu làmb taxawee am na ñoo xam ne li ñu wax Franc mënoon na leen plainte mais plaintu leen dafa gis ne lii combat la dañuy jaay combat rek wax dëgg yàlla parce que keroog Franc nee na ko yaa ni njaago du ma daan loolu xam naa ni bataille psychologique la rek te loolu lu garaaw la xam nga wax dëgg bu fekkee ñaa nag dafa am lu mu ci wax loo xam ne dafa touché Eumeu Sène ba Eumeu Sène di ko yóbbu ci yoon tamit ñaa aussi na ko jéggalu rek mais man damaa jàpp ni ñaa du mbër bu demee ci mbër bañ ko ci war a yóbbu police loolu dafa may jaaxal quoi wax dëgg yàlla. ginnaaw ba lañ naan bi du génn Sénégal lu mu guddi biir Sénégal lay des est-ce que tamit jarul mbër buñ la daanee nga def preuve de grandeur félicité ki la daan après jeex na. non loolu ñu ko mën bëriwul boo feree lu bëri tamit day tàngal xol de. ñu daan la waaw xamoo lu mu fere de. wax dëgg yàlla ku yabu moytu ko de. wax dëgg yàlla waaw comme day change. li nga xam ne moom la ñuy tëjee mu nekk dernière partie bi rek jigéen ñi nga xam ne dañ leen a gis ci làmb ñu bari ci dagg seen bopp daanaka ñenn bi leen gisee sax duñ am envie am doom bu jigéen. jigéen ñooñu ana lan nga leen di wax. waaw non mais jigéen ñooñu ñi leen boole ci làmb mooy waa showbiz caméraman yi ñëw ak journaliste yi ñooy bëgg a amee ay vie gis nañ fi ñu sang ba set di jël ñu tilim ñi ñoom ñoo ko defa wax dëgg yàlla gars yi ñooy gis nañ fa foo jëlee ku tilim di wax waxi dof 15 mais am na ku nekk ci wet ga ku set koo fa bàyyi lu la tee jël ñu set ñi bàyyi ñu tilim ñi ku sanguwul daa jara jël wax dëgg yàlla ñiy wax si làmb te duñ sangu yëpp jaruñoo jël koo ci gis forox ba ni tol génn di wax gars yow mi mu dendal sax forox gi dana la rey boo si jëlee ñett forox googu dafa ko attan moo tax sit bu leen jël ñaari fan ñett day daan wax dëgg yàlla parce que forox gi du dootul day continuer di xeeñ ci sit bi yow yaa ngi fekk jigéen boo xam ne waroon a wodd sangu ba set di wat ay poqataanam xam nga sol gerefaat mais mu wat boppam mel ni góor takkul jaaro yaa ngi dégg monte tubay xasaw xunn boole ci leneen nga jël ko loolu kay yaaka ci boole mais bokkul ci làmb. est-ce que nekkul dëgg yàlla ji nga xam ne dañ cee dugal léegi mafia maa ngi nuyu sama mafia 44 maa ngi nuyu sama mafia bi yenn expression est-ce que nekkul. non làmb moom affaire lu ci nekk dafa rëy parce que booy diw boo gis père lay gërëm maa ngi gërëm père mooy kan. père bu perte kay da nga koy gërëm. wax dëgg yàlla man am na yenn père yoo xam ne bu ma ko doonee. doo ma gërëm ci làmb de da nga may gërëm ca jàkka ja mais du ma nekk foofu. amaana mën naa dee ci làmb ji fan laa jëm waxal rek booy diw boo gis père diw lay gërëm père yi ñuy gërëm ngay xool yan père la père yooyu kay ñoo formé boo yooyu rek wax dëgg yàlla mais làmb am na ñu fi bëre ñoom père dubale fi lañ nekkoon làmb dafa mus a yiw kenn musu fa nekk di dof lu di wax waxi dof bu làmb taxawee ngay wax ci yaayu nit papa yi nit di xasaate gisoo yaayi Siteu dafa rusloo képp ku doon wax làmb ci wax ci làmb ci lu bon parce que dafa moom am na doomu mbër c'est que moom moo mën a fair play keneen ku fa nekkaat di def leneen sa bopp la ñor. est-ce que waaw yow nekkul léegi magum làmb moom manqué parce que dañu doon gis ay temps Tafa Gueye bu génnee Mbaye Gueye day taxaw ci wetam Moussa ñi ngi taxaw ci wetam mais léegi dañuy gis ne carrément bër bu ci nekk booy génn sa morom. non loolu am na parce que booy làmb boo gis danaan du ma booyu kenn boo dul booyu kenn du sa garaan yow ñuusul fële du noonu booy boo gis mu naan non du ma booyu kenn boo dul booyu kenn du sa grand yow wax dëgg yàlla moo tax seen carrière guddul seen carrière yu bëri du gudd taf seen carrière jeex wax dëgg yàlla loolu la rek làmb moom boo ñëwee yow nekk mbër
dem ba naan du ma booyu kenn loo fi gis lu magam amoon na fi lu ndawam waxal rek. waaw te idole da nga koy am ba keroog ngay doon li nga doon. mais booy ku ci génn ñaari yoon daan ñaari combat jël boppam monté ko Tyson te matul sax suq. loolu laa lay wax ni man mbër yu bëri boole ma joxee ma daan leen. booy yi di lëpp nii. mbëri TikTok yi. moo cam. yow mbëri TikTok yi koo ci jox mu daan ko. nekk na ay waxu Jimbori yi dañuy nag dagg waxtaan bi di ko jox dig daje ba semaine bii di ñëw ana lan ngay tàggatoo di ko tàggatoo téléspectateur. amul problème non yéen yàlla na leen yàlla defal jàmm rek. wax dëgg yàlla defal la jàmm defal la salaam. wax dëgg yàlla ki la jox weer yi ñu ngi koy gërëm bu baax. ak ki la jox mbaxana mi. wax dëgg yàlla parce que may na la kukk. vraiment yaa ngi ni kukk nii. waaw ñuul kukk. ñi lay demee saasu ne fii ci sunu média dañ ciy ànd nag Jimbori chaque semaine bu ci nekk ñu ngi leen di jox dig daje ngeen xaar ko fi nekkoon na nag waxtaan bu baax a baax boo xam ne sekkoon nañ ko ak moom te day gën a yaatu ci fan yi di ñëw ñu ngi leen di jox dig daje jaa ngeen jëf ba bàyyi